di nuyu mbokki Sénégal yëpp di nuyu mbokki Tivaouane di nuyu umma islamique yëpp di ndokkeel mbooleem jullit rek ci gàmm gi nga xam ni tey ñi ngi daanaka dugg nañ ci di nuyu monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye di ko jaajëfal bu baax di wax ni doyluñ ci témoignage yi muy def yëpp wax dëgg yàlla cëslaay li waral lu lépp ak taxawaay bi mu am ci kër Cheikh Ahmed Tidiane ak taxawaay bi mu am aussi ci xombol taxawaay bi mu am aussi ci ndawi xombol ndax ñun ay ndawi xombol lan dan juddu fekk muy def lu baax ñu màgg xàmmee gis muy def lu baax te yàlla na continuer di def lu baax mu nekk nit boo xamante ni wax dëgg yàlla référence la ci xombol référence la ci léppi xombol sur le plan éducatif sur le plan aussi sportif sur le plan aussi social aussi sur le plan aussi formation des femmes sur le plan de moom na nan naa wax lépp rek alhamdulilah mën na ni à 90% mi ngi jël loxoom di ko dugal ci développement ci xombol kon bu ñëwee tey ci këram mu am cofeelu indi ñu fii ci yow am na fu mu la teg ànd ak ay mbokkam ànd ak ay nawleem ay xaritam looloo waral nag mu ñëw mu ni doomu xombol koo xam te ni laal na ci xombol mi ngi fii ci kër gi nekk imam ñu gis ni kii ma fekk nii sama ginnaaw moom moo sama waajur ñoo daan ànd moom xam na sax ki ma jur muy Madd Fay wax dëgg yàlla mi ngi ma koy laaj léegi di tudd sax sama maama Jaara Fay maa ngi koy nitil léegi taala di ko wax naa ko li waral monsieur le maire tudd Cheikh Ahmad Bamba Fay sama papam la ma tuddee te Sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee loolu waral Cheikh Ahmad Bamba Fay ji di wax ni nag monsieur le maire bi ab sag la ci ñun kon nag dañ lay jox kàddu gi rek su ko defee nga nuyoo sa diggante yaak monsieur le maire nag ñun moom dañ la koy laaj lan moo waral mu jaral ko surtout xombal link jóge xombal ñëw mu ni damay bàyyi samay gan bàyyi soxna si bàyyi xale yi ñëpp ñëw ci yow pour que ñu jël la am na fu mu la teg ñu bëggoon la laaj nag loolu ndax lu yàgg la wala lu bees la wala loo xamante ni dafa am leen lu ko jëmbat waaw. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi nga xamante ni ay gudd yi tedd la yàlla na yàlla def gàmm gi nekk gàmm goo xamante ni bu fi jógee rek sa aajo yëpp day faju macha allah di nuyu waa xombal yëpp ak site bi nga xamante ñoo ko tuddee xombal te damay wax nit ki moom fi mu dëkk moo ko war a gënal fu nekk waaye fa nga juddoo it moo la war a gënal fu nekk boo jëlee site bu toll ni nga xam ne àdduna bépp dañ koy suivre nga tuddee ko turu toll ni xombal te xombal nitu yàlla yëpp jaar nañ fa waaw shérif yi ñoo fa njëkk a jaar am luñ fa détecté sëñ Maam su borom daara ji samp fa tudde xombal wanagu Tiwaawan ñoom Serigne Babacar Si comme ni ko sunu nijaay waxee muy Xaaj Lamin wax nga ma nag wax bu question boo xamante ni répondre ma da koy yomb Serigne Cheikh dañ ne ko diwlee nee na dalaa bëgg mu ne waa xam naa ko mu ni ku la bëgg boo nee jàkk kanam gi day feeñ ci kanam gi waaye Lamine li tax sama digganteeg moom mel ni ba ma koy bëgg boobu dara xew te dafay yóbbante ay cofeel yu may yóbbante ci man di ko yóbbante sama benn nijaay bu tudd Matar Mbow man it ma koy yóbbante lool te sax duñ gisee ak am na gàmm xombal goo xam dañ doon ñaanal sunu maam dégg naa benn jëw mun leen yéen seen jarbaat bii te ngeen ko jox mu defal leen seen gàmmu gi parce que lu intéressant la fay wax te boobu da ngeen doon wax nii rek wax ji di ñëw ci man te defe naa luy suuxal cofeel mooy jëw woo xamante ni jëw wu rafet la te mbokk ba mu koy wax xataatul ni wax ji dana dem ba ci diw bari na ko romb diw mere ko seen wax ñagas te waaj naan xaw ma lu ma ko def fekk dafa ratax làmbañ am lu mu ko wax affaire ba dox ba egg si moom te waaj wax ko dara day jàpp noonu rek kon damay wax maa ngi moom suma diggante moom dala lalu ko yàlla kese la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ëllëg yow ma xiyam juróom-ñaara ngi nii yàlla buy réglé jaami di leen créel nga xam bés boobu yow ma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata allah bi qalbi salim bés la boo xamante ni bés bu tàng la yàlla ne alal du fa jariñ kenn dara alin fii lay jariñe
alal boo ci mënul def lu baax jariñul. yàlla nag ne ëllëg xam na ni doomu aadama yi dañu mën a tàmm bu dara xewee rek ñu làmb seen poos graissé yàlla ne ëllëg loolu xewul fii de. wala banuun mooy njaboot waaye ni may firee njaboot léegi am na ñoo xam bëggatuñu njaboot ñaari doom rek la ñuy am mais wala banuun mooy taalibe ay sama staff la ñii ñooy si ñi may àndal yàlla nee na bu ëllëgee du fa jariñ kenn dara ñu ko yàlla luy jariñ dara mu ni lu ku koo xam ni ëmm na xolom yàlla kase bëgg yàlla kase xol bi mucc na ci saay-saay mucc na ci soxor mucc na ci pexe mucc na ci galgalal nit comme moom ni mu ko waxee sànq mu ni loolu rek moo fi muccal nit te loolu gis naa ko ci Lamine li ñu gise bariwul de defe naa ba ñu gàmmoo daaw ba ren defe naa benn yoon lañ fi gisee te nit bu fekkee doo ko gis te sofeel di gën a yokk kooku bëgg nga ko yonte bi nag juróom-ñaar yi ne yàlla dana leen keral ca suufu aras benn bi rek laa ci wax mu ni bés boobu yawma laa dilla illa dillahu benn ker du fa am lu dul keru yàlla ki yàlla moo xam nag fu mu leen di wutal ker bokk na ci nag rajulaani taxaaba fillah ñaari nit ñoo xam dañoo bëggante rek te yàlla tax maanaam dara amu ci intérêt dañoo bëggante rek te yàlla tax léegi tey suba rek dama jekki-jekki rek sama nijaay mii mbañek ne ma tonton Lamine de gaare ne fii camion glace te boobu ñoo ngi wax fu ñu wutee glace nee na ngeen ñëw bu leen indee fukki paan sax ñu def ci glace te loo leen di wutee luy waaje yàqu indi leen ko foofu dugal ko foofu sëñ bi lii mooy mbaax birru muy baax maanaam ku ko yàlla jagle rek may na la wërsëg baax nag yombul képp ku bëgg a gis rek bëgg na baax mais sax ci ba pare mu nekk naturel ci yow loolu laa gis ci moom ba pare xam naa ne nag mu may sagoo ne kii sama jarbaat la loolu gis naa ko ci moom mu nekk nit ku baax te bir na ni cofeel bii ma am sama diggante moom mbëggeel boobu mu am te muy nekk lu réalité ëllëg moo ñu sauvé dafa am sama benn waay bu reeru mu ni Jóob li may julli bariwul li may joxe bariwul te ñoo bëggante rek te yàlla tax ndax bu ñu yàlla sauvé ñu ma ne ko waaw boobu buntu bu gaaw la waaye Lamine loolu ñu te lii sañ-sañam la. mais dañoo gis. bi ñu génnee rek bay ñibbi. mu ni yéen fa ngi jëm xaw ma ñu ko déedéet. waaw ñu dem beneen kër. waaw mu ni non kaay leen ñu ànd dama bëggoon ngeen ànd ñu dem ci imam ñu ñëw non précipitation boobu mu am ci yow pour bëgg ñu ñëw gis la. dëgg la xaw nañu jaaxal xaw leen jaaxal waaw bu mu leen jaaxal parce que sama yaay mën naa ne mooy seen taaw Saalo Joor a ko jur te Saalo Joor ak Maguette Samb ñoo nekkoon xombal Saalo Joor doom ji mu njëkk a gis ci kaw suuf mooy sama yaay te xam na ni sama yaay bu fekkoon mën na gàddu micro bi ñëw danaan xombal a ngi ne dane al waladu sirrul abi arab loolu wax mu ni doom mooy secret ndeyam wala mooy secret baayam mu xam ni moom bu mënut a jot ci may segal bu ñëwee ci man dina jot ci man te li mu bëgg mën naa ko doxalal te tamit xam na ni it ma waruma rëcc xombal ku ma mën a tiitaroo ci kaw suuf moom war na mën a tiitaroo ne kii doomu xombal la te tamit yéene na succès xombal te xam na ni man am na lu ma yàlla defal xam na yéena ko gis maa ngi koy sant borom bu baax parce que wax nga sànk lu am solo loolu dee ko def dee ko wax yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma la defal na nga ko wax ba ñëpp dégg ko bul nekk koo xamante ne bu ma la defalee dara rek nga nëbb ko déedéet ñaareel bi it dafa am lu ma ko nawee loo ko jege boo nekkee saay-saay bolo kanal te loolu ci ko yonent bi la yàlla moo ko yar yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaay mu ñëw mu ni ko wa a'rid an man tawalla an dhikrina walam yurid illa al xayaatu dunia am na ñoo xam bu ñu fëggee sa bunt bul ubbi ndax ñii duñu ànd waay liñ la toppee mooy monsieur le maire nga te suuf mën na laa jege xaalis mën na laa jege mais bëgguñu la de ala rek lañ la bëggee mu ni won leen gannaaw yàlla moo ko yonent bi de wa a'rid an man tawalla an dhikrina ñi nga xamante ni yow sa yëg-yëg bokkul ak ñoom ak seen yëg-yëg ni nga bëggee yàlla ñoom bëggeewuñ ko yàlla bu leen ubbil seen bont bu leen may porte parce que walam yurid illa al xayaatu dunia mbiru àdduna rek lan la toppee yàlla moo ko wax yonent bi man ci loolu laa gis ci moom
te day dimbali doomu aadama te kenn du ko yëg. xam nga lii ngeen ko def tey nii ngeen ko def tey nangu monsieur le maire moom moo ko sàkku déedéet moom moo déet yéene ko sàkku ci moom parce que nekk na maire te kenn defu ko maire. xam nga man maire du lan lu mooy lan fekk ku sonn mu dimbali la fekk ñu ko diw de jumaa ji pareegul mu dem defar ko poste de santé bi mu may leen ambulance wala am mais maire loolu rek lay def bu ko yàlla defalee loolu nekk ci poosam mu di ko def sans dara kon xam ne soxlawul dara ndimbalu yàlla rek la bëgg. loolu wax noonu aussi ci la benn plan. ndax gis da nga tudd ay secteurs yoo xam te ni da cee laal lu bëree bëri. ci maire bi nga wax day dimbali nit. gis nañ muy dimbali ay nit. dimbali bañ kenn xam ko. gis nañ aussi ci poste de santé bi nga wax. parce que mu dimbali poste de santé bu Xombol. gis nañ aussi nga waxaat day dimbali ay juma. ñu gis ni. moom bëggul ñu tudd ko. ñu dimbali juma. kon dafay mel ni moom li ngay wax ci li ngay seede bi ngay joxe ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. suñu borom waxoon. dañ koy gis ci Mamadou Lamine. jikko. waaw ñu ngi wax loolu tey Mamadou Lamine daanaka kon précipitation bi taxoon muy ñëw. ñun xam nañ ko. dëgg la man de ber na ma ber ni lii ma leen limal wallahi allazi nit waxuma ko amul kenn ku ñëw wax ma ko benn laa ci yëg mooy ni mu defaraatee juma Tuuba juma alhamdulilah yàlla na ko yàlla may loolu ni mu defaree juma Xombal ci mais yeneen yi dama xam ne ku defar juma bawoo dispensaire bawoo coono itam te yàlla yonent bi moo wax de mu ni wallahu fi awni al abdi ma daama abdu fi awni la axi yonent bi nee na yàlla du deñ di dimbali jaamam fekk jaam bi du deñ di dimbali mbokkam mu ni kuy dimbali say mbokk yàlla moo lay dimbalil boppam donte nag àdduna bi li fi xew boo dimbalee nit kooku mooy sa noon premier Serigne Maodo si dafa wax bu am solo mu ni góor goo gis mu yanu paanu kaani gu sew bu ko laaj foo koy tuuri mu ni bu ko laaj foo koy tuuri de mu ngi koy tuuri ca ko dimbali woon daaw dëgg waaj mu ni bu leen laaj mukk fu mu koy tuuri ma ngi koy tuuri ca ko dimbali woon daaw te lekk maanaam dimbali googu ngay dimbali nit amul reconnaissance bi looloo lay yéege te ndeysaan man musuma gis moom mu mer musuma ko gis de xaw ma nag loolu nag yàlla na ko ci yàlla gën a yëkkatil ay darajaam vraiment fii mu ni këram la koy defee te lii moo ko sanc man moo ñëw war a ñëw imaam kii baa ngi nii dama bëgg nga ñëw keneen ku ma ko defoon dama laa non sëñ man lii waajuma ko waaye moom moo ko sanc man gis nga depuis bu mu yegee ni fii laa sanc wallahi heure bu ñu waxee ne suba la gàmmo mu ñëw indi ay teraangam ne ma dama lay jàppale ndax sama jarbaat nga yàlla na ko yàlla taxaw Lamine yàlla na la yàlla tàppale foog mu mel ni yonent bi lañ ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dañu ko wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina waaw bul topp koo xamante ni xolom bii boo ko ubbee dalaa soxore xolom bii boo ko ubbee dafa iñaane diw xolom bii boo ko ubbee dalay yàqal diw ak diw wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina yàlla ko wax yàlla nee na am na ci ñoo xamante ni bu leen topp parce que bés boo leen dégloo rek ñu yàqal la mais xam naa ni nopp gar mi la yor yàlla na ko yàlla taxaw maa ngi lay ñaanal ci barke guddi gi yàlla na la yàlla yëkkati ba nga kawe comme ni yàlla yëkkatee yonent bi ba mu kawe te dara mënu koo laal wa rafa'naa laka dhikrak yàlla na yàlla defal la ko di bëgg tamit ci télévision bi yàlla na yàlla def télévision bi wër àdduna képp ni ñuy gisee Sen TV gis RTS gis Walf gis beneen télé bi TFM yàlla nañ ko gisee télé bi nga xamante ni macha allah te am naa njort lu rafet ci moom ne lii bëgg na mu tas ci àdduna bi waaw yàlla na yàlla taxaw ñëpp lii daal vraiment bokkoon na ci loo xamante ni dama ko waroon a seede ci Xombal te xam naa ni nag bëgg na Xombal bu sañoon Xombal ni ñuy déggee dëkk yëpp ñu déggee ko Xombal te bu ko yàlla mayee fanu gudd incha allah Xombal ni ñuy déggee àdduna bi ci yeneen dëkk yi dinañ ko déggee noonu ndax sumu nijaay yi amuñu lu dul Xombal ñii ñoo ko yar bu nga ko yaroon ci ñàkk jom moom day ñàkk jom waaw day ñàkk jom bu ma mësaan di dugg Xombal damay laaj waa kër gu rafet gi ku ko moom ci entrée bi boobu lañ koy soog a tabax mataan buum ne ma Lamine ko fi tabax
waaye kër googu gëm naa ne jaaratu te li tax jaaratu man xam naa ko waaw xam nga moom bëggul ñuy tudd kii du tudd kee waaw kon Lamine yàlla na la yàlla taxaw yàlla jàppale la bu baax a baax a baax vraiment bëgg naa bu baax a baax a baax teraanga yi yàlla la ko yàlla defal ay teraanga yu kawe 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 yow moom defe naa amoon noonu ñëpp la bëgg bëgg nañ bu baax yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla jàppale di nuyu bu baax sunu nijaay ji di sa frère di sa lépp Mbajik damay wax teraanga yu ngi koy defal jàppale yu ngi koy defal yépp ak sama cousin bii di du seen macha allah ñu ñuy wéttale lañu na yàlla taxawu ñëpp bëgg nañ bu baax daal yàlla bu yaakaar tas asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw macha allah kàddu gi rafet na xol sedd na ñu koy déglu sax suñu xol da cee sedd ñi ngi doo monsieur le maire ñi ngi doo comprendre nag li tax nga précipité pour ñëw kii sëriñ bi Oustaz ñi ngi lay ñaanal baax di la wax ne leen nag bëgg nañ laa gis xombal ci activité monsieur le maire kon loolu taala waa xombal ñu ngi koy réclamer di seedet ni ñun ñiy ànd ak ñoom ñëpp ñun ci njabootam lañ bokk ñii mu àndal ñii mooy ses collaborateurs mais ñun danoo bokk ci moom ñun danoo ñëw fekk suñu waajur bokk ci moom kon duñ def lu di bokkaat ci moom rek li naan buum gi moom dañ koy jàpp rek fu mu jëf foofu lañ jëm kon monsieur le maire yàlla na yàlla gën la taxaw bu baax sant nañ baax a baax nag ci kàddu ñi ngi jégalu ci dérangement bi yëpp di wax waa Xombol ni danoo àndoon nag monsieur le maire ànd ak honorable Talla Fall moom conseiller municipal la foofu ci maire bu Xombol tey mooy sunu maire fii mooy sunu lépp moom ak monsieur le maire mi di wax waa Xombol ni leen lii mooy doomu Xombol ndax gis nga Lamine monsieur le maire ñëw nañ tey ci këram fekk ko fa ak ay xaritam fekk ko fa ak njabootam yàlla defit mu pare mu ni dama bëgg ñu dem seet sama benn oustaz boo xam doomu Xombol la tey gis nañ xombolité bi tey ci yow gis ko sunu papa yi ci ginnaaw mbokki Matar Mbub yi xam ne ñun ak moom ñoo bokk maam kon Xombol en miniature bi nga doon wax ci sa biir kër gi tey dundaat nañ ko fii ñu nekkaat nii kon monsieur le maire jëf joo jëf ren ci gàmmoog gi yàlla na nga ko gën a man déwén incha allah ñu teewaat ko déwén incha allah kon nag oustaz ñu ngi lay xaar ci Mamadou Lamine ci activité Xombol jërë ngeen jëf merci beaucoup jërë ngeen jëf jërëjëf. macha allah moom jig jigaan laa wax waaw ñu ngi sant waa